li nga wax. ci basmala Qurayshin am na solo waaye ñu ngi tub bu baax nag. xëy na mënuñu koo lànk waaye basmala daal buñ ci dee wax ni luñ ci parce que nit li nga moom ngay maye mais li nga moom mënoo ko maye. mais ñu baaxalante si rek. waaw mais ndaw dafa war a ñamee zikkar mais li mu war a njëkk premier zikkaram bi mu war a def. mooy muy tiim alxuraan di ko jàng. zikkar boobu moo gën ci zikkar yi. bu jugee si loolu nag basmala moom lu baax la. 787 baax na. 787. waaw 787. tey ren loolu 787. 786 baax na. 786. 313 baax na. 314 baax na. 308 baax na 488 baax na 489 baax na. mais 1111 baax na 1001 baax na 1000 baax na. waaye 12000 it baax na. 12000 basmala. waaw man su may conseillé. taalibe. doo koy fexe wax nay def 12000 parce que 12000 yi. kooku dafa yàlla jégal ko. moom mooy fi daaw. 12000 da nga foog kooku fi daaw la. fi daaw la mais leneen ngi ci biir. leneen ngi ci biir. gis nga basmala beneen dimension la. beneen dimension la. parce que dafa bëri ay mun ñu ma si sori ndax amaguma ndigal boobu. waaye buñ ci amoon ndigal taawil ko. kon di nga ci déggee lu bari xëy na bisa ngi ñëw mais. 12000 bi képp ku ko def. yàlla jéggal la sa lépp. tey waxuma la jéggal bi rek. mais leena lay ñu ngi ci biir. xam nga exemple benn yax bu ànd ak yàpp. bu yàpp bi jeexee yax bi mën nga ko bañ a sànni. am na lu ñuy wax yokku ci biir. waaw lu koy toj nag. soo ko tojee am lu nekk ci biir. basmala noonu lay def. beneen bis topp tamit am nañ koy wert ngir jaamoo ko yàlla. dugalal la suñu aajo ci biir. waaye buñ koy wert du mukk ngir leneen. basmala dafa ànd ak ay jinne. ay jinne. waaw mais jinne jullit la àndal. jinne jullit la àndal xëy na mën nañ ci yaatal lu bari mais comme loolu émission bi loolu tax koo jóg. loolu kañ beneen yoon daan ci gën a yaatal. beneen bis topp mooy képp ku koy def itam. te jublu si jaamu yàlla. sa lépp mën na dox. mais nag léeg-léeg mën na bari boo am si nag. pour sa waa kër jubóo day xaw a jafe. waaw am na ci ay yoonam. moo tax toujours nit looy def na nga ko teg ci ndigal. mais na nga ko xam. moo tax sama genre gi. ak ndaw ñi laay waxal ci côté boobu loolu nit di jox pour nga di ko sikar. na nga ko xam. te na nga ko mën a peese. ba xam lii la nga doog koo def. ndax léeg-léeg gars yi day def ay dëgg sa wax si suuf yoo xam ne si tabarakallahu mi ngi noonu. Quraysh itim liñ ci baaxalante. baax na trop na ci ndaw. 79. baax na. ndax 79 yi lu ko waral. mooy Quraysh ba mu jeex. 79 araf la. 79 araf yooyu. nga di ko wéddi 79 baax na dina tax mbir yi ibbeeku sa digganteeg ñi ngay jëfanteel ibbeeku. waaye poche bi dana am dara. mais am na timitam. boobu de Matar bëgg na ko. waaw am na timitam lu ko gën a gaaw mi ngi ñëw. xam nga 79. Quraysh li tax mu baax. mooy Allahu ahad. Allahu ahad 79 la. 79 la. moo jàppee itam kumti yu rawaxaan la ci Quraysh. kumti yu. waxuma kumti yu de. kumtiyu. 79 la. mën nga ko jaar foofu. am na yeneen. mais nag ni muy ibbee nit. noonu nga si mën a tëjee nit. waaw ni nga ci mën a defalee nit timitam xéewal noonu nga ci mën a dumaa nit. waaw. am na moo tax nit lu mu tëju. ba tëju ba fu mu jaar sax bu nuyoo duñ ko fay exemple si tëju. am na yoo xam ne si biir su ko defee bool ko la mu ko war a booleel. ñetti fan laa la may ñetti fan. mu day mel ni ku soxla benn yëre simmi ko. am na si biir yoon boo xam ne si Quraysh ba tey. du jeex de ndeysaan. macha jërëjëf sëñ Malick yàlla fayal ñu ko. nga bind Quraysh. baat bu ne. nga bind ko 100 fois. comme nga bind li ilaafi 100. Quraysh 100. ilaafihim 100. rihlata 100. nga topp naan par baat bu ne nga bind ko 100 fois. soo paree nga boole ko
maa ul wird muy eau de rose nga wut ci ñett nga boole ko ci ut ndoxu teen wala ndoxu siyaan xam nga nga boole ko ci fekk bind nga benn correction ba mu jeex bu ndaw nga lem ko def ko sa poos ngay sangoolee sax suba teel bu ne nga di ko sangoo di koy wedd 100 fois par jour ci kàttu yàlla ba xam dañ lay leb rek mais yow doo leb waaw dañ lay leb mais doo leb yooyu yëpp tamitam ñu di ko bàyyi xel am na ci daal lu bëree bëri macha allah yooyu moom xam naa moom dañuy am na ci yoon boo xam ne si tey jii nii soo bëggoon indi nit jafe-jafe nii waaw exemple nit ki daal comme gars yi moo tax gis nga ndaw li muy xam na nekk jàmm xam nga ndaw traitam dafa tàng te jinne 109 lay àndal moo tax mais ndaw te dafa moo tax ndaw léegi wuta xam lu bari léeg-léeg boo xamee lu bari rek day indi ngaañ wala nga gaaw a fay wala nga gaaw a nangam parce que am na si yoon boo xam ne si tey jii nit bu siiwee nii nga bëgg siiwam googu fay da ngay bàyyi ba jant bi dugg nga ànd nag moom liggéey wut ñetti nit ku ne nga am foo ko placé ñu am luñ ko liggéeyee ci kàttu yàlla ba xam ñetti fan laa la may kenn du ko dégg day mel ni day maanaam day fay moo tax yàlla na yàlla surtout ñu daal ñu xëy lu baax yàlla bu ñu xam liy lor nit yàlla bu ñu xam liy lor nit parce que nag képp ki ànd ak Cheikh Tidiane Chérif képp ki ànd ak Seydi Hadji Malick ak njabootam da nga war a sellal sa jëf sellal sa ruux sellal sa bakken tabarakalla yal na yàlla musal ñu ci ay bakken musal ñu ci ay seytaan yal na yàlla yombal lépp yàlla sàmm ci taxawuñu yal na yàlla ibbi xol yi leeral xol yi def ci leeru yàlla def ci leeru yonent bi def ci leeru Seydi Hadji Malick leeru Seydi Tidiane yàlla bu ñu am xoolu kañaan ci kenn yàlla buñ ko am mus ñu ko am te duñ ko am yàlla na yàlla def ci tur te itam ndaw ñi nañ bàyyi détail waaw surtout ndaw ñi nañ bàyyi détail baaxul détail la nga détail boog ci lu am fulla la nga détail ci lu am fayda détail day tax nit ki day ñàkk personnalité te nit